أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax di baal àq ñëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala koor gi ñu nekk yal nañ ko yàlla nangul yàlla ñu yàlla may wér ak tal ñu fekk ko at yu bëri yàlla it may ñu xéewal gu bare bari insha allah ñu ngi nuyu xalif généraux yëpp di nuyu imam ratib di nuyu imam Moustapha Samb di ko jaale bu baax a baax waajuram di jaale oustaz Ablaye Samb ak njaboot gi yëpp di leen wax ne suñu yaay jooju yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xaare aljanna firdawsi seen émission sawtul minbar moo am mbégte di jàkkaarloowaat ak yéen pour waxtaan ak yéen loo xam ne xadiisu yonent bi rek moo ñu soññ moo ñu ñaax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin na ngay fàttali ndax fàttali gi ñuy fàttali dina jariñ way gëm yow mii di wax sax di fàttali waate si fàttali jooju di nga ci defaru ndànk-ndànk ala rawati nag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu fas yéene si jariñu mbokk yi xam nañ ne ñu ngi ci weeru koor yàlla dogal na woor nañ fukki fan yu njëkk yi daanaka am nañ ñaari semaine ci koor gi fukki fan yu njëkk yi xam nañ ne yërmande la yal nañu yàlla boole yërëm ñun ñëpp ginnaaw suñu bakken tey nag mbokk yi ñu bëgg a ñëw ci li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ñu jàngal ci li nga xam ne mooy ay jëf dimbalinte bi nga xam ne moo nekk ci weeru koor ndax weeru koor bu ñu gisee weer wu social la weer la woo xam ne bu ñëwee rek nga gis gaa yi taxaw ci mbedd mi yor seeni leket di ket nga gis waa marmet di kër ak ñeneen grand kër ak yu ni mel jël ay tonni ceeb dugg ci àll bi di ko jox nit ñi pour ñu mën a dimbali ko ci li nga xam ne moom mooy weeru koor kon nga gis ne weer la woo xam ne weeru social la waaye social boobu nag mbokk yi dafa am lu ci lislaam nangu am lu ci lislaam nanguwul si social boobu mën nañ ci tudda lu mel ni sukkari koor yi nga xam ne moom la njëkke yi di joxe goro yeex nangam mu nekk sukkaru koor boo xam ne wax fa dëgg diis na si goro yi metti na te boo ko deful xëy na ñu sànni la baat te jaamu yàlla moom boo ko yëkkatee mu diis rek tegaatal xamal ne loolu nekkatul jaamu yàlla kon ñi ñuy dénk suñu wayjur yi mooy nañu yërëm seen goro yi nañ leen jàppale ñi nga xam nañ ne seen loxo jotul seen gannaaw jarul forcé joxel sukkaru koor wala ñu la koy xoole loolu nekkatul jaamu yàlla day ànd ak yéene bu sell boo xam ne nii boo ko defee boo tëddee nelaw mais loo xam ne boo ko defee sax xëy na ay bor moo la ciy topp loolu nekkatul jaamu yàlla kon sukkari koor yi ñuy joxe jënd ay jasneerax jënd ay sareetu dundax yu ni mel yóbbu ko ci kër ngir ñu gërëm la rek xëy na yéene boobu nga ci am ñu gërëm la waaye weeru koor lépp loo ciy def mbokk mi na nga ko def nga sellal ci nga def ko li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla weeru koor yi ni ma ko waxee weeru social la waaw weer la woo xam ne bu ñëwee rek ñëpp yëg ne dimbalinte bi mu ngi commencé am ndànk-ndànk lu waral loolu mbokk yi ndax yàlla moo tëgge weeru koor noonu mooy que ne man mi nga xam ne sama loxo jotul sama ginnaaw maa ngi fande xëy na léeg-léeg du ma reer léeg-léeg bu ma ndékkee du ma añ am na koo xam ne mu ngi sama boor koo xam ne mën na boppam at mi yëpp dépense am teg na ko côté wala koo xam ne ñaari at yi yëpp teg na dépense am côté këram dara du manqué kooku ngeen bokkandoo bëccëg bi yëpp ngeen doo leen lekk doo leen naan doo leen def lépp loo xam ne day yàq koor nga yendu loolu bëccëg bi yëpp yàlla mu ngi la siy jàngal ne yow mi nga xam ne mën nga sa bopp del gestu sa dëkkandoo wala sa mbokk mi nga xam ne loxoom jotul gannaawam kon nga gis ne yàlla daf si roof
ak yërmande. ki nga xam ne mooy Abdullah ibnu Amar radiyallahu anhu da daan def moom bu dog jotee ndeysaan maanaam du ndogoo këram, day jël la mu am comme dog mu dem fekke ji ñi nga xam ne néew ju doole lañ, toog ak ñoom ndogoondoo ak ñoom. kon nga gis ne loolu lu am solo la. nga gis ne tey mbedd mi boo rombee foo romb gaa yi ñu ngi joxe café, mburu, nangam, tàndarma di ko partager nit ñi. waaye ak ay neexoon nag borom alali di wàcc sur le terrain di jox ñi nga xam ne ñoom ñooy néew ju doole yi ñuy dog. suñu waajur wa ndeysaan Alaaji Masamba Mbengue yal na yàlla beesal ay leeram, yal na yàlla yërëm ko jéggal ko, at mu jot daan na invité Yoff gépp këram, invité imam yëpp këram, ñu def ndogu, dog fa, waxtaane fa diine, jàngale fa, booy ñibbi mu jox la paas. loolu lépp mu ngi ko doon def ngir xentu li nga xam ne mooy barke bi nga xam ne moo am ci weeru koor ak barke bi nga xam ne moom moo am ci li nga xam ne mooy ànda wàcceel sa bopp, àndax ñëpp, bokkax ñëpp di lekkandoo ci li nga xam ne moom mooy dogu weeru koor. kon ñu xam ne weeru koor weer la woo xam ne weer wu social la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne jël nga dogetu tàndarma sax, waxul tàndarma de, genn wàlla tàndarma nga jox ko sa mbokku jullit mu dog ci, yonente bi nee na yiw wa mu amoon ci koor gi yépp yiw woowu duñu toll lañ lay jox. waaye buñ la ko joxee du wàññi dara si yiwam bi mu am moom. kon ñun ñëpp bu ñu déggee li yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, mooy da ngay fexe bëccëgu dog sa heure dog bu ne nga góorgóorlu, nga wut tàndarma, wut ndox, dem jox ko ay doom aadama ñu doge ko. ndax bu ñu ko dogee yàlla day ful saw yiw. weeru koor weer la woo xam ne dafa ñëw ngir ful ay tiyaaba. ni muy fule ay tiyaaba rek mbokk yi, noonu lay fule li nga xam ne moom mooy ay bakkaar. kon nañu moytu ndoko bu baax a baax ay bakkaar, ay mbóosóor. loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. kon weeru koor weeru jàppalante la, weeru dimbalinte la, weeru uufante la, yiirante la. mu ne nag li qawlillahi fihi bi anwa at-taat, yàlla moo ñu ci jox nag ci weeru koor ay melokaan yoo xam ne moom lañu war a sàlloo ci li nga xam ne moom mooy weeru koor. mu ne bi ci jiitu min tilawatil qur'an. mu ne bëccëgu weeru koor li ñu la jàngal ñaax la ci mooy na nga bari yal looy jàng alqur'anul karim. mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi faral di jàng alqur'an lu bari, ala rawati nga koy jàng ginnaaw fajar wala balaa fajar di jot, kooku moom na ko wóor ne dee moo ko tere dugg aljanna. ndax yonente bi yàlla moo ko wax ci alqur'anul karim, inna qur'an alfajri kaana mashhuda. naka alqur'an ji ngay jàng par fajar, alqur'an jooju day soppalaku jëmma keroog bés pénc ñëw téye sa loxo. bu ñëpp jaaxlee, alqur'an day soppalaku jëmma ñëw téye sa loxo, daal di lay dugal fi nga xam ne moom mooy aljanna. ñëw ne yàlla kii kat daf ma daan jàng sak fajar, na nga ko tinu ngir man alqur'an, yàlla dugal la aljanna. kon mbokk yi lii kado la boo xam ne jullit mënuñu ko fay. mooy ñun ñëpp ñu ngi dund ci kaw suuf, waaye xam nañ ne dañuy génn àddina. ginnaaw suñu bakken nag yowmal qiyaam moo fi nekk, bés pénc moo fi nekk. képp kenn ci ñun bëgg nga tàbbi aljanna, benn caabee ngi nii. képp ku ko sàlloo rek incha allah yàlla dana la tàbbal biir aljanna te du am réglé. mooy nga saxoo di jàng alqur'an bés bu jot, ala rawati nag nga koy jàng ci waxtu fajar. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. mbokk yi jàng alqur'an araf boo jàng yàlla nee na dama koy ful fukk. araf bu ne baa fukk, miim fukk, siin fukk. kon boo wàccee lee kaamil bi mbokk yi ñaata yiw ngay am, te yàlla mooy ful, mooy multiplier nu mu ko neexee.
kon ñu ngi ñaax mbokk yépp ñu laxasuwaat bu baax jublu alquranul karim. am na ñoo xam ne saa bu ñu xëyee dinañ jënd l'observateur, saa bu ñu xëyee dinañ jënd làmb ji, saa bu ñu xëyee dinañ jënd quotidien, dinañ jënd leneen ak leneen. saa bu ñu xëyee dinañ taal seen connexion dem TikTok, baa ñu dem si WhatsApp bi, baa ñu dem Facebook, xool lu xew si àddina bi. te yow kat yàlla subhanahu wa taala mu ngi la jox téere boo xam ne lépp a ngi ci, lépp la si yàlla subhanahu wa taala def. alquran lam taxtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami. alquran amul dara luy ñëw ci kaw suuf te génn alquran. yow kay yaa kay ñàkk xam, wante lépp loo càmbar rek gëstu ko ba sa biir mu ngi ci biir alquranul karim. maanaam jamono mënul génn alquran. kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax, ñu xam ne weeru koor wi dafa ñëw ngir ñu war a dàbbaliwaat di jàng, gën a yokk suñum njàngam alquran. lu tax si weeru koor la ko yàlla subhanahu wa taala jële fa moom wàcceel ko fi nga xam ne mooy asamaan bi nga xam ne moo tiim suuf. kon loolu mooy bu njëkk bi. mu ne beneen bi wa zikrillah, nañuy tudd yàlla subhanahu wa taala. zikrullah mbokk yi, di tudd yàlla, di wéetal yàlla mbokk yi, mu nekk lu am solo. ndax kat ab xol dafay ñuul, dafay xomaat, lu koy leeral alquran tudd yàlla. alquran tudd yàlla bokk na si juróom-ñaar yi nga xam ne keroog bés penc yàlla dana leen keral, bés boo xam ne ker du fa am. yonent bi nee na nit koo xam ne toog na di xalam si yàlla, toog na di tudd yàlla ba ay rongoñam tuuru, nee na kooku kat keroog bés penc yàlla dina ko keral. kon nañu góorgóorlu si di zikkar, di tudd yàlla suba ak ngoon. mu ne beneen bi wa qiyaami layl wa qiyaami lillahi bi salaat, ngay julli si guddi yi. waaw, ngay julli guddi, di jóg guddi di julli, mooy tarawih yi ñuy def, mooy tahajjud yi ñuy def. bari yal looy jóg guddi di julli, ndax dañuy wax ne kat bu guddi gi xaaje yàlla subhanahu wa taala day wàcc ba si asamaanu àddina, tàllal ay loxoom naan ku may ñaan ma may la, ku may ñaan ma may la. kon heure boobu léeg-léeg nelaw si nag ëpp na, dañ ciy jóg julli ñaan li nga xam ne moom mooy suñuy soxla. mu ne nag beneen bi at tawbatu min az-zunub, nañuy tuub suñu ay bàkkaar mbokk yi. jamono weeru koor jamono la boo xam ne mënees na see profito tuub sa bàkkaar, jaare fa bàyyi ka abadan. ndax tuub moom charte bi mooy boo tuubee la nga tuub bul si delluwaat ba keroog bés penc. ndax tuub dafa mel ni nga wàccu rek, boo wàccoo gisuloo kenn ku wàccu di ko lekkaat. loolu moom mooy tuub. boo waxee ne bàyyi naa cigarette jamono weeru koor, bu weeru koor wi jeexee mbokk mi waratuloo si delluwaat benn yoon. bàyyi naa naan, bu weeru koor wi jeexee waruloo si delluwaat benn yoon. bàyyi naa pari foot, bu weeru koor wi jeexee waruloo si delluwaat benn yoon. kon yooyu yëpp, bàyyi naa saaga, bàyyi naa jëw, bëri na loo xam ne nit ki da koy bàyyi jamono weeru koor. wante bu weeru koor wi jeexee rek nga gis gars yi tijjiwaat saison bi, commencé annoncé soirée yi. fi ñu toll soirée yëpp tëj na, dancing yëpp tëj na. waaye nag bu koor gi waaj a jeex rek nga gis moddu korité, moddu nangam, soirée nangam, soirée nangam. loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. kon koor dafa ñëw ngir ñu tuub delluwaat si yàlla subhanahu wa taala. mu ne nag yàlla dafa def weeru koor mu nekk weer woo xam ne dañ ciy njëkkante si aw yiw. waaw, weer woo xam ne dañ ci war a njëkkantoo di profitoo si wut yiw. mooy li ma la wax, saa bu dog jotee yow jullit bi góorgóorlul nga wut dara, nga xool ay nit yoo mën a jox ñu dog. yiw woowu mbokk yi doo ko réccu. yàlla subhanahu wa taala di wax si alquran mu ne wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. mu ne ci profitoo njëkkantoo def lu baax, foofu la ñuy rawantee keroog bés penc.
di njëkkante di def lu baax fa la ñuy rawante keroog bés pénc kon li ñuy dénk mbokk yépp moom mooy di njëkkante si def lu baax. def lu baax nag bari na façon, jël sa bale la, bale mbedd mi la, jël sa mbuusu tàndarma saraxe la, jël ndox saraxe la, wax ju baax, gis xale yi xuloo nga ñëw jubbaale leen, gis xale yi di football nga ñëw assister leen ba kenn bañ a gaañ sa moroom. yooyu yëpp ay xeetu sarax la. kon loo man rek na nga ko def yow mi nga xam ne yow yaay jullit bi. kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne jullit ñi dañu war a mel ni yaram. mbokk yi, jullit ñi dañu war a mel ni benn jëmm. mbokk yi, léeg-léeg nga gis ko feebar, boo ko xoolee rek day feeñ ci kanam gi, nga ne gaa sa waay sa kanam gi ni mu mel nii da nga feebar xanaa. mu ne la waaw, pourtant xëy na kanam gi feebarul de, xëy na tànk bi mooy metti, wala xëy na baaram bi mooy metti, wala xëy na nopp bi mooy metti, wante day jàpp yaram bi yëpp. yonent bi nee na jullit ñi seen biir dañu war a mel ni benn jëmm joo xam ne bu baaram bi mettee yaram wi yëpp a koy yëg, bu loxo bi mettee yaram wi yëpp a koy yëg, bu bët bi mettee yaram wi yëpp a koy yëg. kon jullit ñi noonu la ñu war a mel, si social, si solidaire, si jàppalante seen biir, jàppalante te yàlla rek tax. mu ne nag weeru koor wi mbokk yi, yàlla subhaanahu wa taala dafay tëj li nga xam ne mooy bunti sawara yépp, yàlla daf koy tëj. waaye yàlla bu tëjee bunti sawara nag day tijji li nga xam ne mooy bunti aljanna, day tijji li nga xam ne moom mooy bunti aljanna. waaye si bunti aljanna yooyu am na benn bunt boo xam ne mbokk yi, bunt boobu ñu ngi ko tuddee weeru koor. képp koo xam ne da nga daan woor rek di ko sellal te yàlla rek tax, incha allah da nga fa jaar keroog bés pénc. mu ne yonent bi saa sallam nee na képp koo xam ne da nga lele sa mbokk jullit, nga bàyyi ba ngoon nga jënd benn fruit jox ko, benn banaana wala kilo banaana nga joxe saraxe jox sa mbokk jullit, nee na kat keroog bés pénc yàlla subhaanahu wa taala dana la lele si fruit yi nga xam ne ñoo am biir aljanna. kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax. waaw, saaxa wax naa ko ibnu Omar bi nga xam ne da daan dog ci biir ñi nga xam ne mooy miskin yi ak faqir yi, parce que xam ne tey ñoom ñoo yendundoo mar, ñoo yendundoo xiif, ba tax na bu dog jotee mu dem toog seen biir daal di dogandoo ak ñoom. kon loolu lu am solo la. kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. beneen bi moom mooy sahru takaaful wa tadaamun wa takaaful wa taawun. weer la boo xam ne dimbalante, jàppalante, suturaalante, uufante la. weer woowu la ñu nekk. kon nañu ci liggéey bu baax a baax ci côté social bi, xool ñi feebar ñu leen di nemmeeku, ñu ngi ci hôpitaux yi, dem seeti malaat yi, dem ci morgue yi. loo man rek defal te yàlla tax. amoo xaalis demal ci morgue bi nga bale ko, amoo xaalis demal ci armée li loo mën a jekkal nga jekkal ko. yooyu yëpp ay xeetu sarax la. mbedd mi gis nga fi muus mu dee wala kañagu dee, utal sa peel nga gas ba mu xóot nga suul ko. loolu lépp xeetu jaamu yàlla la. mu ne nag wa kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi saa sallam da daan dëkka alquran jamono weeru koor. jamono weeru koor la jibril daan ñëw di nafar ak moom yonente bi saa sallam li nga xam ne moom mooy alquranul karim. kon nga gis ne yonente bi jamono weeru koor amul woon beneen occupation lu dul jàng alquran, saraxe, nekk ci def lu baax. jibril si lay ñëw ñu commencé waat di nafar alif lam mim ba suuf, bu ko defee di nafaraat alquran ci. kon ñun ñëpp nañu xam ne weeru koor mooy anniversaire u alquranul karim. waaw, si wàllu social ba tey nga gis bu ñu demee woor ba weer wi di waaj a jeex,
ñu ne la yee dajaleel sa xaalis génneel muurum koor, dajaleel li nga am, génneleel sa doom, génneleel sa soxna, génneleel sa yaay, génneleel sa nangam, nga jël ko nga jox ko miskin wala faqir. kon nga gisaat social bi mu ngi ñëwaat. kon nga gis ne weer wi yëpp même buy waaj a jeex bëgguñu kenn di yalwaane jullukaay ba, bëgguñu kenn taxaw jour korité mu ne yee day yalwaan. déedéet, l'islam bëggul loolu. l'islam li mu bëgg ba tax mu ne na nga génn muurum koor moom mooy kenn bañ a yalwaan bés boobu. ku nekk am loo xam ne mën nga ko dunde sa dundu bés ba nga xam ne nag doo dem yalwaane. waaye nag malheureusement li ñuy gis mooy léeg-léeg xëy na mbir mi du gaaw a génn, wala xëy na it ñii di yalwaane xëy na tàmm nañu ko, mënatuñu toog. xëy na loolu day indi gàllankoor, day indi tâche boo xam ne day manqué, day wone manque organisation yi nga xam ne ñoom ñooy jullit yi. kon loolu war nañ ci xalaat bu baax a baax a baax a baax. yonent bi di wax ne, yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran mu ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. waaw, yàlla subhanahu wa taala nee na doo leen am njekka, doo leen am mbaax mukk lu dul ne joxe ngeen li ngeen gën a soxla. waaw, mbokk mi, yow mi woor ba ngoon jënd sa sandwich bu baax, jënd sa benn kanet, soxla nga ko de, waaye nga gis koo xam ne miskin la wala faqir la, nga yëkki ko jox ko te jëmmi yàlla rekk a tax. nee na loolu na nga xam ne loolu moom mooy dëgg-dëgg jullit. mooy da ngay jël loo xam ne da nga ko soxla nga joxe ko, wante doo jël yére yu màgget di ko saraxe, doo jël yére yoo xam ne solotoo ko di ko saraxe, wala ñam boo xam ne lekk nga ba mu des nga dajale ne nañ ko jox nangam. déedéet, booy saraxe da ngay saraxe loo xam ne da nga ko soxla. loolu moom mooy li nga xam ne moom moo ëpp doole. moom la yàlla wax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. yàlla subhanahu wa taala di wax ba tey ci alquranul karim, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. mu ne wa huwa xayru raziqin. mu ne lépp loo xam ne yow jullit bi joxe nga ko rek, na nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moo koy remplacer. Pape Boubacar Gueye rahimahullah, sama ustaaz boobu dafa daan wax ne boo ngëbee ay suuf, boo tibbee ay suuf ba say loxo fees, boo bëggee tibbaat jàllo nooy def? il faut da ngay sotti suuf si soog a mën a tibbaat. mu ne wërsëg noonu la mel. wala yàlla joxe wërsëg, il faut ngay joxe yàlla mën la joxaat. moom misaal boobu la ko misaaloon. yal na yàlla yërëm ko, jéggal ko, di nuyu waa këram yëpp fa tabarakallah. kon nga gis ne nañuy tàmmal suñu bopp di joxe. waaw, nañuy tàmmal suñu bopp di joxe. joxe nag dafa nekk loo xam ne dafa sax si xol. xaalis moo ni mel, dafa sax si xol. waaye na nga tàmm di jox nit ndimbal, di ko jox li nga xam ne moom mooy lu mu mën a suturloo. yàlla subhaanahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na keroog bés penc yàlla dina keral juróom-ñaari nit ñoo xam ne yàlla daf leen di wutal benn mbaar ñu nekk ci suuf. nga xam ne bés penc yàlla day wàcceel jant ba mu tiim ñu, nga gis ñi ñaxay day fees del. yonent bi nee na am na waajoo xam ne dafa saraxe woon, waaye ba muy saraxe 10 000 loxo càmmeñ bi xamul na loxo ndijoor bi 10 000 lay saraxe. waa ji dafay génn sarax jasneer bu baax di ko joxe, loxo càmmeñam xamul ne kii jasneer la yor di ko saraxe. kon lu am solo la mooy booy joxe nga bañ ko fésal, bañ a wane na sax maa ngi lay jox. yàlla moom moo yor, moom mooy joxe, daf ko jaarale si yow rek. kon na nga àndax modestie, da nga àndax wàccel sa bopp. ba ki ngay jox sax xëy na bul ko won ne jox naa la nangam. man nga ko jaare système boo xam ne mën na si jot te mën na bañ a xam sax ne yow la. kon loolu mu nekk sarax yu am solo yoo xam ne keroog bés pénc mën na la xittali si li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy mbugalum sawara. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen di saraxe, ndax saraxkat mu ne tutfiul ghadabu rabbi
kama yutfiu almaau annaar, na ngeen di bariyal loo leen di saraxe, ndax saraxe joo bi ngeen di def day fay sànjum yàlla. waaw day wàcceel meruk yàlla suñu kaw. mu ne comme ni nga xam ne noonu la ndox di fayee li nga xam ne moom mooy sawara. kon nañu bariyal lu ñuy génne ay sarax di ko jox ñi ko yeyoo nag. waaw ñi ko yeyoo. bari na kuy génn muurum koor danaan naa seeti ji sama ndey dikke bële, naa seeti ji sama nangam. déedéet, muurum koor boo ko génnee ñii nga dëkkal, ñii aajawoo ñooñu ñoo gën a yey. boo demee ba koñ ba nga dëkk amul ku ko aajawoo, nga génn beneen koñ ba, nga soog a génnaat. noonu lay demee. wante mënoo ñëw jël sa muurum koor yóbbu ko ba dëkk sàngam naan sama ndey dikke bi. déedéet, loolu lislaam xamul loolu. kon ñu ngi leen di bàyyiloo xel bu baax a baax. weeru social la, weeru jàppalante la, weeru suturaalante la, weeru yiirante la, weeru njëkkantoo si def lu baax. weer la woo xam ne gën a moytu di def loo xam ne safaan la, loo xam ne lislaam bëggu ko. kon mu ngi noonu mbokk yi, incha allah loolu lañ leen indiloon tey seen émission Sawtul Minbar. di nuyu mbokk yëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp bu baax, di ñaan yàlla subhanahu wa taala li di si koor gi yal nañu yàlla may lu ñu doge, yal nañu yàlla may lu ñu dogalee ay doomu aadama, yàlla man ñu yokkal li nga xam ne moom mooy aw yiw. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.